Get ready, get ready. Wani jai, ko jëm ni sañse ci nga de. Ma femme Dumbe mariage laa jëm su heure tëdd jotee nga tëj su ma ñëwee dinaa la fëgg. Ani jai mariage heure bii 6 heures si ngoon. mais Dumbe mariage nocturne la. waa baax na ñaari fan a ngi nii dangay sañse dem sa yoon ba xaaju guddi ci ngor ngay doog a ñëw. li ma si gën a jaaxal nag mooy dibi ngay xeeñ. dibi lakk yàpp. waaw dibi kay lakk yàpp. mais Dumbe su ma neexee aw ma droit lekk dibi maa tay waay maa tay ba tayaatoo soof. Get ready. xool ko muy duyeeku ak yeelam yu sew yi. bàyyil sama yeel Dumbe duma sa morom bàyyil sama yeel. Alaaji Surugu. waa Modou Dëgg na nga def. yaa ngi toog si ngelaw fu ne selaw guddi. waa muusu tey sañse nga de nii daal nga def. kontaan naa. dama ko légéral rek yow tamit patate chaude. waa ñi fi bëgg a yàgg de damaa gisul benn oto bu womb kat. mais moo ma jaaxal te ñoo ngi war a njëkkee dibiteri ba lekk yàpp soog a dem sa kër. Hey, vos pièces d'identité na gaaw. kii xanaa dafa xenc lu bon yow la kan bay laaj ci ay pièces d'identité. góor gi c'est la police. police. génneel sa carte d'identité na gaaw j'ai pas de temps à perdre. 40 heures bi timis. sëñ bi sama yaay moo feebar de moom laa doon jëndal garab si pharmacie bi. ah bon acca demal kon na gaaw. patate chaude foo jëm da nga ma fiy bàyyi. tais-toi. génneel sa pièce wala ma yóbbu la. déet sëñ bi bul def loolu sama jabar moo feebar moom laa doon jëndal ordonnance si pharmacie bi. attends yow dama lay yóbbu xaaral gars yi indi auto ramasse bi. ramasse booy xoolal kële. daw leen ramasse. foo jëm taxawal. kay taxaw yàlla na dee. prison Sénégal tàng na bëri na yoo. foo jëm taxawal. policier ngir yàlla baal ma dootuma ko def. tais-toi ferme ta gueule. daw leen ramasse. da ngay jooy. acca ñibbil na gaaw. policier dama miir fan mooy yoonu kër Alaaji Suluxu Njaay.